defal sëñ bi li mu bëggoon moo doon ñëw ñibbi si Touba ñëw dëkk si Touba te dootu fi jug gannaaw fanweeri at ak ñett yi nga xam ne teqale nañ ka dëkk bii sëriñ bi ñibbi si Touba sëñ Modou Moustapha def ko mu doon màggal ñëpp di ko yëkkati te bés bu mag la ndax sëñ bi si boppam moo wax ni benn bés gënul rëy bés bi nga xam ni si laay dajeeg sama borom ñibbi si Toubaam gi mooy daje gi mu dajeeg boromam. nu sant sëñ Modou Moustapha li mu samp yoon wi ba yoon wi agsi fu mu agsi kon wax dëgg yàlla sëñ Modou Moustapha kenn amul fayam moom it aussi ñu dellu ko sant ci raay bi nga xam ni jëlee na ko njaareem indi ko fii rawatina nag si ni mu fexe ba dëkk bi samp dëgg-dëgg ndax Touba kat ni mu mel sëñ Modou Moustapha moo ko melal ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak njabootam di ko wér moo lotissé Touba moo melal Touba ni mu mel mu song jumaa ji def fondement bi yëkkati ba sa kaw Cheikh Mamadou Fadl ñëw àggale sëñ Touba ñaari doomam yooyu nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon dem ñu exilé ko ñooñu ñoo ko jox ndam li nga xam ni tey addina bi yëpp nangul nan ka ñoom ñoo liggéey ba Touba mel nii sëñ Modou Moustapha tàmbali liggéey ba Cheikh Mamadou Fadl àggale ka ba le 7 juin 1963 ñu inauguré jumaa ji kon nag wax dëgg yàlla bés bii bésu xéewal la bésu yiw la sëñ Modou Moustapha ni képp ku fi fanaan suñu borom dana la faral say bàkkaar fàggul la ay xéewal yu kawe yàlla nañu suñu borom defal loolu ndax loolu lu nu gëm la lu nu wóolu la ñun nag sant nañu suñu borom bi nu booleeg suñu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba amuñu fayu Cheikh Ahmad Bamba suñu yaakaar ndax moo nu melal népp lu nu mel sëñ Cheikh ñi ngi am mbégte ñëw fekk la fii yow yàlla dafa la def nga doon nit ku dëgg yàlla dafa la def nga doon nit koo xam ni royukaay nga yàlla dafa def nga doon véritable combattant du mouridisme yow da ngay laxasu bi xeexal yoon te nekk nag mel na rek na sa torondoo meloon gën la tudde sëñ Cheikh Gaynde Fatma da nga ko jël jikko yu rafet boole si nag jikko yi nga xam ni sëñ Aliou jàmbaaru sëñ Modou Moustapha googu sa waajur jikko yi nga xam ni moom it ñëpp reconnaître nañ ko kon ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér te li nga bëgg te mu ñor la mooy ngërëmal sëñ Aliou Mbacke sa ngërëmal turandoo ngërëmal sëñ Modou Moustapha yàlla na ko sunu borom defal ba pare nag ñu ngi lay tàllal sunu loxo nga ñaanal ñu de benn bëgg-bëgg la ñu am te bëgg boobu yëpp mooy sunu àddina mooy yàlla may nu wér yàlla may nu kàttan yàlla may nu mën goo xam ni fu nu toll danoo liggéeyal sëñ Touba ba ngërëmal sëñ Touba dolleet suñu fu nu toll ngërëmal sëñ Touba moom duñ ko doyle te sëñ Mountakha kat war na ni kenn du war doy la ngërëmal sëñ Touba ndax kat moom suy daw di wuti ngërëmal sëñ Touba ba fii nu toll ñëpp a xam ni am nañ si lu bëri mi ngi baawaan si moom waaye du ko doy la te jàngal nañu nag loo xam ni benn taalibe warul toog bés suba ba ngoon te waxuloo ko mooy wax alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Khadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Khadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Khadim jërëjëf sëñ Aliou jërëjëf wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi Muhammadu rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne borom bis bii ñu koy sant muy xaadimu rasul ak dellu seem ci Touba bis bii la tey
kon lépp loo xam ne liggéeyaloon na ko suñu borom jaare ko ci Muhammadu Rasulullahi ba waxam ju rëy jëne shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna Muhammadan rasulul haq kookee mooy moom bisu tey bii bis bii nag nga ñëw ci sedd na suñu xol lool ndax Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadal ak doomam yu tedd ya kenn ku ne la la war ca moom def nga ko ba mat sëkk ña ca toppitam kenn ku ne la la war def nga ko ba yoon wi agsi fii muy patrimoine boo xam ne di turaas boo xam ne amul morom invité naa fii Cheikh Abdoulaye Dieye fii ci mbaar mi ko yàlla fayal yal nañu ko yàlla fayal ma ne ko mu ne li Serigne Touba waxoon ne yàlla may na ma lu mayul kenn nee na buñ ko masaan laaj magi ndar ya dañ ko naan doom létti mag gone du ko firi illa yaqaada laahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin yaakaar naa ne léegi yomb naa firi parce que ñaan li ma koy wax def requête de financement def adjudication ñu ngi ci phase de réalisation ku xumaag rawoon sar-sara raw la na nga xam ne noo ngi ci phase de réalisation yàlla baax na ba moom mii nag ci ñi jëkk a tàmbali xam phase de réalisation bi la ndax bu yàgg mat na ñaar fukki at li mu daan def mooy wax dëgg yàlla di jël ci wërsëgam di fi yebal ab docteur di ma ko yebalal ñu dem fee ca kër Sëñ Touba gi ci Ndaam gi ci Daaru Manaan ñu am fa fukki fan ak juróom ñu wëlbatiku fu ñu ma njaay jong joxoon ñu am fa fukki fan ak juróom mu yebal ay garab ñoo xam ne ay garab ak def la ca war lépp def ko ngir yàlla ak jëmi Serigne Touba kooku yàgg naa de te loolu def na tache d'huile ba képp koo xam ne def nga consultation gratuite daaniki mën na maa wax ne booba xewagul ca loolu la xewe woon muy ko bëgg Serigne Touba koo xam ne amu ci benn complexe itam tayit di taxawu askan wi tayit du dem fenn sëgg loolu it ñu xam ko alhamdulilahi rabbil alamin Serigne Touba jaral ko loolu kon nag ñu ciy profité di xam ne Sénégal lépp benn la ñoom xam nañu loolu nuyu bu baax xulafaa yi nga xam ne ñoo jiite tarixa yi ak association islamique di nuyu waa Sénégal yëpp di ñaan sunu borom def jàmm ci Sénégal ndax man mii kat ni mu doxale jéggi ndigal di yëngu ci doomu aadama yi di def social waxtu wu ne di leen jàppale ci xam-xamam wax dëgg yàlla xam-xamam day bokkul ak bañ doon wax naan borom xam-xam bu jëfewul ndax ka am xam-xam te jëfewoo ko mi ngi mel ne mbaamu sa fi téere moom nag xam-xamam jëriñoo na ko jëriñoo na ci te mi ngi liggéeyal Xaadimul Mustafaa te ba léegi tàyyiwu ci bàyyiwu ci kon joxe na exemple kon xale yi nañ roy ci ñu mel nii loolu moo ci am solo kon yal na yàlla def ci réew mi jàmm ndax réew mi noo ko bokk te mun ñu koo séddoo na fi yàlla def jàmm àddina bépp yëngu na le monde est en ébullition mais nanu def lu ne ba xam ne sunu mag ñii nu am Seydi Alaaji Malick maam Cheikhul Khadim Seydi Ibrahima Niass maam Bu Kunta sëñ Canaba waaw ñun ñëpp Cheikh Bu Kunta ñoom ñëpp waa Layeen li ñu indi fii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi dañu jiitu jàmm ji ñu indi ci Sénégal ak tàggat gi ñu tàggat réew mi defar ko rikk waaye bu ñu ko yàq te jàmm kat bala ngaa xam ne moo baax nga dem ba ñàkk jàmm dootu gaaw a dellu si mi ngi mel ne occasion gaaw naa ñëw gaaw naa dem waaye lu yéex a dellu si waat kon nag am nañ occasion mën a préserver jàmm ji nañ ko préserver ci Sénégal kon sëñ Madické ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax nga nuyu ñu sunu jigéen sunu xarit soxna Cekka ak sunu xarit professeur El Hadji Niang wax dëgg yàlla ci seen waajur la ndax boo gisee moog sëñ Massamba la woon lu mu deful ci Serigne Touba amul lu ma defalul Cheikh Massamba amul te loolu it wax dëgg yàlla doon ngeen ko wéyal ngeen ko ba wax dëgg yàlla ñëpp mën cee roy kon nag ñu ngi lay sant bu baax ci bis bi lépp lu ñu am ci tuyaaba ci bis bi yal nañ ko yàlla boole ko ak bokk ko Sénégal gi yëpp yéene nañ ko ñëpp yal na ko yàlla def yal na yàlla def jàmm ci Sénégal jërë ngeen jëf. Audio Jungle.